Nan nga ko xam Omar Vandam waaw xam na ko way bayna ñu and bayna fi tranquille so ko pelo Omar Vandam fi lañ and mu lepp sariyu mur 12 tapala pa mané ci bu yap boli dama da ben yoon la mësu sur ci aduna te ben te janatu la won da lepp ba xam janatu bu serigne sallu da lepp ba xam sa pour ñeu jël ci ko ñu yob ko hôpital docteur bu xol ko da manqué appétit papa am nañ ko rek dañ ko war rek effectivement dañ ko war rek xar kanam gi la xam na lu katum daanam deug la la ba da sa pañ bafalé fa lañu fere kanté bafalé sun tut amna ben bafal xey fajar de pourtant romu na ko rek bi muy ñew ndaysan ci yoonu sam sam bi non dama ko romb rek mu atté xex ñaari gaay ci fajar bi ñuy xex mu ñew leen bafal bi ci bopam ñew leen yam leen loñ di xex fajar gi tassare leen jël kenn ki takku fi ñew seen digënté ñew ci kenn ki nako yolaay ñëk laaj loolu ñu joté ko nako xolal barki serigne touba fi la jaar di ko muy wax ci man mu nako ah xaaral dem ci kenen ki yow loolu ñu joté kenen ki nako xolal barki allahji malik mu nako ya togn bayu ko mu yeggal bayu ko sa mu yeggal C'est moi qui n'ai pas vu ça quoi yawit. Yow sen ko dafa bari problème. Non pa bi. Waaw. Dafa dur am na Sénégal fi dañu am habitude buñ amé 60 ans rek nga pa yi dañu wara retraiter sen domi remplace. Ah waaw. Pa bi am 60 ans mais batay situation yi rek xam nga njabot gi. Pa bi deugël lay wër ci mbéd mi kuy wut liggéey ba tassanté ben way bu neeg rek melni yow. Waaji ñew ci mom rek. Nako père da ngay wut liggéey. Munako wa munako amna santé té journée 2500 la pa bi nako amul ben problème man kay liggéey lay wut nañ and nga won ma santé bi. Yow daal dañu and mu koy won santé bi. Nako bon santé bi ni la bu la arrangé nga liggéey. Béton bi dang koy yéggal xéer bu ñuul bi dang koy yéggal bu blanc bi dang koy yéggal ndox yi dang koy yéggal bant bi dang koy yéggal brique yi dang koy yéggal urdu bi dang koy yéggal rek pa bi di ré waaj nako lo ré mu ko dama bay bu yagg te yéggal no gari do ba say la yo na la maket bayo deug la maket ba demon na fa do jënd téléphone nak ndax pa bi dafa ñew indi Nokia simple xam nga Nokia simple ñu xam ni mère yi ko fa utiliser 4500 lay jot 90 mais pa bi indi Nokia simple bi ci maket tassa tek ben way nako ne maket man bi bon man dama yor fi Nokia simple bu gëna am zion ndax gis na zion ni nim xewé ak ni xalé bi waji nako amul ben problème fi maket lu bëgg am na mais Nokia simple dafa xaw ki dafa xaw ra dal en tout cas rek moy wax li ci sik rek mala da ñaata nga may tek mu nako Nokia bi dara sikku ci xana batterie la manke ci bir piece 4 mémoire tout ci 4 bay bañ 5 bi 0 bi 9 bi 10 bi étoile waji may ko zion lundi kay dem munako ngalax lo agne munako ma fi xaxo lo rere munako laxu la terite bamu xey tangal nas dëgg munako dawagul lay dox moye moy lo jotté modou yow non modou waaw modou papa ndako jox ñaar fukk waaw niko jëndal ma ñaari doomu guro fukki deureum waaw modou da genn ci boutique rek mon ci da genn ci boutique dem ci boutique ba rek reral 100 francs yi modou sukk ci angle da idée waaw ci bop koñ bi non ci carrefour bi rek ya ma gëna xam modou sou sou koufa ni la ko joyal yi joy di jeex na dañu jekki jekki rek ma romb ko fa modou lo joy mu ne sam papa mu jox ñaar fuk yoonuma ñaar doomu goro 100 francs yi reer ma seug di joy ñun dal naka lañ toge rek bajjanu ko fa romb modou lan mo xew ñu expliquer ko bajjanu ko seug di joy di jeex lan la chef de quartier bi romb modou lo joy sam papa mu jox ñaar fuk yoonuma ñaar doomu goro ma reñ chef de quartier bi di joy maire commune d'arrondissement sax da romb loolu di joy modou la papa mu yoni mu reer 100 francs ñu seug di joy ñu dal dañu jekki jek ab xalé bu ndaw à l'âge de 5 ans, moi j'ai qui j'ai une idée. Mais nous l'ayons défini d'une idée, tout que c'est du joy.